askanu xar ya la tay ñak rek tis lañu yéwo seen ñetti doom yo xamanteni ñom ñoo doon fo ci pot yi nga xamanteni mom lañ leen wan muy pot fibre ciment yi nga xamanteni société yi demb lañ ko fi ñew tek ci terrain bi waye nañ ko fa tégué nak baxul amul karangi dara xali yégun ci kaw di fo waye nak pot yi dafa mujj daanu seen kaw ba ñaar ñak seen bakkan ci sasi am ko xamanteni amna ci gañu gañu tanki dam am ci ay gañu gañu yu metti xali yi nak mer genn ci mbedd mi nenañ nak sécurité bobu dañ ko wara indi seen terrain bobu té nak terrain bobu fa lañ am pour entraîner xali yi nak tay dañu xiyon rek ci suba gi ndaysan dem di fo waye nak lolu mo len fa mujj dal xibar yoy dal moy xibar yo xamanteni tay mom lañ am fi ci xaar yalla nga xamanteni ki moy sen envoyé spécial buzz acti dakar pap ousmane ba ki nga xamanteni mom ngi